man damay calcul weer yi damay calcul jant bi sama temps bépp ci laa koy def foo ma fekk maa nga ci du ma ci noppal te itam du ma ci sonn nag guddig lëm mën naa ko def ci calcul diggante weeru jant bi moo tax du ma ci werante kenn de mu nga da ngay assumer rek nga génn toog wax lu leer ci xam-xam jël say responsabilité ma door caa mën a wax mais bu dul loolu nit du ma ci dégg lu ma ci débat ci télé du ma ci débat ci internet dara damay ñëw wax li xam-xam wax ku ko man toogal nga jël sa temps nga def ni ma ko defee subaa ñu door caa mën a wax waaye topp ci ay commentaire di tontu ci yooyu du ma ci dugg ku ko fi def dama lay bologe waaw du ma tontu kuy làqatu ci profil kuy làqatu ci ay compte ku nekk ci ay compte TikTok wala Facebook yi du ma ci dugg yooyu moom noonu am na jot googu man damay topp weeru guddig lëm di ko calcul ba jant bi fenk topp bëccëg gu lëm di calcul jant bi ba jant bi so topp leen ñoom ñaari guddi ak bëccëg def ci sama temps bépp du ma wàññi ko nag di débat ci loolu moom te ku ko deful di séentu weer yi yëpp di ko séentu sama bopp di topp commission yi ci àdduna bi yëpp di topp weer yi bët bu set ban réew la xëyee fan la jaar fan la yendu fan la gont fan la fanaan fan la xëyewaati topp jant bi noonu loolu du ma ko def ba noppi nag di topp ci ay commentaire ñiy làpp ci ay profil ak di topp ay débat yooyu am ma jot googu waaw parce que man weer yooyu jant bi dong lay topp di ko lijjanti waxtu wu nekk di ko calcul as-samsu wal qamaru bi husbaanin xam li ci xam-xam jàngale temps bu toll noonu nag depuis fanweeri at ci loolu nga xam ba may nekk xale ba léegi maa ngi ci du ma ko weccoo nag ci werante ci ay compte moom surtout ñi làpp ci ay profil ak koo mën a doon kenn amul maqaam mi ku ko man daal toogal nit ñi am nañu bët am nañu nopp jàng nañ xam nañ nga wax lu leer man faruma ci ay kuréel faruma ci kenn xam-xam bii jàngale ma ko ngir dara dama ko bëgg yàlla mooy def bind nit adapté ko ci nàngam ihmalu fa kullun muyassaru lima xuliqa la ba ma xàmmee ba léegi ci laa nekk ba fii may toog di wax amul guddi amul bëccëg amul ngoon amul suba bu may neenal jant bi baa weer yu baa benn bidiw baa may neenal lenn lu jëm ci géographie baa may neenal lenn lu jëm ci faj ak garab loolu sama dund gépp ki laa ko jeexal te ci laa ko fas li des na ci laa koy def waaw li ma ci def lépp tamit yàlla rek la wutuma ci leneen su ma doon wut dara maar day taali pour waxatuñ ko su ma ciy jàngale rek yàlla tax moo tax waxtu wane la ma man rek laay def la ma mënul baax waaw weer wi nag moom nii la tëdd ak jant bi nii la tëdd ak jant bi jàng ko topp ko di ko dund xam ko jël ci samay responsabilité yëpp mu jaral ma lépp tamit te nag lu nit di ñàkk ci àddina ak lu tax nga mu jaral mu ñàkk man topp weer wi jant bi ak xam-xam boobu jaral na ma lu ko raw waaw moo tax nag lu ci nit di am rek ku ci am benn ma am ci fukk waaw ku ci am benn rek danaa ci am fukk amul nag lu ma ci mënta am waaye jaralu ma ko weer wi la ca nekk wala jant bi tey nuru xam-xam bu nëbbu wala loo xam ne dafa kiimaan man yooyu ba ëdd tukki du ma ko ŋaa waaw li may wax yëpp ci weer jant bi tamit xam-xam dong la du baatin du ak may jàng ak sonn képp nag waaye du baatin du dara de weer yi la ma ci xam muy xaw a nuru lu nuru loolu ba àdduna yu tukki dama ko wàcc dama ko siyente ak yàlla nit du ko dégg la nga xam ne tey suñ ko waxoon ñu ne lii kat ndur na baatin wala ñëpp daw wut si ko wala àdduna bépp di ko wër te muy lu ma xam ci weer wala jant bi loolu moom dama ko ŋaa moom ba keroog may faat dama koy faatuwaale li ma ciy wax rek mooy li ci xam-xam jàng la ci saahiri yan waaye la ma ci xam tam doon xam-xam sa nga xam boo ko xoon tey mën naa nuru baatin ci ñenn ñi wala mën naa nuru ak mayu yàlla loolu ak lu mën a doon mbindeef mu ne ci kaw suuf jëruma di ko ŋaa lu ma fi wax rek xam-xam bu mën a tegee ci loxo la buñ mën a jàng la buñ mën a xam la du baatin du may dara sonn rek jàng ak sonn dong ak topp nag waaye du leneen maa ngi nuyu ñëpp di siyaare ñëpp di ñaanal ñëpp